Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم زد اللسان نوير جناني سفر أماني وسد برائي والصلاة والسلام على رسول الله salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi safoo seen télévision Touba Allemagne TV ñoo ngi leen ziare bu baax di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaanal ko sama borom guddal fanam te wéral cëram di ziar itam ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Anta mi toog jotaayu Cheikh Ibrahima Fati di ziare itam ki nga xamante ni mooy kilifa ak borom kër gi di Serigne Cheikh Darou Rahman di ñaan sama borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem di ziareel njabootam gi nga xamante ni ñoo ko fi wutu sunu borom defal leen tawfeex ba naaliye seen waajur ya naaloon ñu àggale ko te ànd koog jëm yi nga xamante ni ñoo waral fii sunu teewaay ci dëkk bi di ziare bu baax Serigne Amdi Modou Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall waaye itam di ziare borom pàkk bi Serigne Khadim di jiital ci ziare bi ak nuyoo bi magam ju baax ji nga xamante ni moom la ñuy wax Serigne Abdou di ziare itam sëñ Gaasu kilifa dëkk bi di ziare Serigne Khadim Mbaye mi nga xamante ni itam ku wax Kéré wala wax sunu jëm yi Kéré ci moom la ñuy jaar ñoo ngi koy ziare bu baax a baax di ko ñaanal sama borom defal ko tawfeex guddal fanam te wéral cëram di ziare Serigne Modou rakkam ji ak kull koo xamante ni rek yaa ngi fii di njabootu Serigne Abdou wala di njabootu Cheikh Makhtar ñëwal leen nag fii comme ni ko Touba Allemagne TV di defee ci bépp xew-xew diine boo xamante ni am na ci réew mi ñu fexe ba dem fa jotale leen ci li fa xew ci ni ñuy dundalee bisub yoon yi ndax ku ne xam na ne Serigne boo xam ne ne inna lazina ila sarsara xat xasadu ziaratin faraxu daarin aw sara ñi nga xamante ni dañoo jóge woon fii dem fekk ko fa la ñuy wax Sarsara sunu borom jéggal na leen seen i bàkkaar loolu nag bu ko sëñ Abdoulaye Mbacke waxee dafa nekkul Sarsara rek bépp bërëb boo xamante ni ñu ngi fay dundal lu baax mu jaral la nga dagg sa yite dem ziare ji bërëb booba mën nga am ci yool boobu kon yàlla na sunu borom defal yool boobu ñu ngi fii nag ñëw fii ci Kéré Mbaye Kéré nag ku ko wax Cheikh Makhtar Mbaye Serigne Makhtar Mbaye ka nga xam ne moo àndoon ak Serigne Touba doon liggéey bu sell boobu ba Serigne bi seeraloon ko ku ne dégg na wax yu siiw yooyu ñuy wax na Serigne Makhtar Mbaye borom boori àjjana yi tey ji nag ñu di ko fàttali ci bis bii ñu ànd fekk waa kër Serigne Abdou Mbaye Kéré yi nekk fii ci buntu kër Serigne Khadim Mbaye incha allahu rabbi seen télévision Touba Allemagne TV bëgg leen a jotele mbaa wane leen lépp loo xamante ni xew na fii incha allahu rabbi ci màggal gi ci kattanu yàlla comme ni ñu ko daa defee ci bépp xew-xew diine boo xamante ni am na ci réew mi mbaa am na ci yoonu murid kon ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax di leen ñaanal ñu ngi ziare bu baax Serigne Makhtar Niang di ko ziare bu baax di dellu ziare suñu kilifa Cheikh Baye Sidi di ko ñaanal suñu borom dolli ko defal tawfeex soxna May Fall ak soxna Karima ñu ngi koy bégge bu baax a baax di ziare suñu caméraman Sidina Jibril mën ànd ak Serigne Góora ak koo xamante ni yaa ngi liggéey ci Touba Allemagne TV kon ni ñuy def rek mooy damay ànd ak suñu caméraman incha allahu rabbi ñu def ko comme nanu ko daa defee wan leen ci dëkk bi lenn ci dëkk bi ci fii nu nekk Kéré incha allahu rabbi ci màggal gi sama caméraman bismillah Sidina Jibril sëriñ bi nee na mu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax nee na mu ngi sant yàlla itam bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na di sant ku tedd ki lool Serigne Touba nee na mu ngi nuyu ñëpp mbooleem ku ca bokk nuyoo ga gën ga nuyoo ci nuyoo ya gën a tedd ak nuyoo ya gën a sell ci nuyoo yi nee na di am mbégte ci mbooleem doomu aadama yi ak ñëpp ci yéene yi ak jëf yi ak pas-pas bi nee na pas-pas yu rafet yi ndax ku tedd ki dafa waxan ne njariñ yëpp ci pas-pas la nekk nee na mu ngi sant yàlla bu baax bi yàlla defee ñu am pas-pas bu baax nee na pas-pas day sew goo xam ne gii lu am solo la nee na boo ko bëggee tàqale nee na mooy jullit bi gëm yàlla
te it seere na yàlla kenn rek la amul ndey amul baay jurut kenn juru ko nee na pas-pas boobu mooy pas-pas bi mën a jariñ mbindeef nee na ku gëm ne jeneen yàlla am na nee na doonte gëm nga sunu borom bi wala nga jàpp ne am na doom wala nga mu am li ko niru nee na loolu mooy pas-pas bi nga xam ne baaxut yal na nu ko yàlla xàjjal nee na mu ngi leen di sant bu baax ci woo gi mu leen woo ci sëriñ bi ngeen fekk si ko ci nee na ngeen nangu ko ba pare ànd koog moom mii toog nee na li sëriñ Touba di wax doonte fekkan na leen ci waaye jëf ni ñu ko yëgee nee na jëf ni mu waree da koo gën nee na li ëpp ci nit ñi nag nee na dañuy jëf waaye bu ñu leen waxee ñu ne ñoom nii la ñu yëgee sëñ bi nee na waaye jëf la ca gën def ko na ko sëriñ ba bëgge te nee na diine lislaam bi mu wàccee sunu borom dafa wàcce ab téere muy alxuraanul karim wàcce ab yonentem mu leeralal nu ko bala ca xaj ca sunuy bopp leer nu nañ nee na ñuy dem ba mu yàgg mu andiwaat Serigne Touba mu indi ay téeréem nee na la ñu lëntën mu leeral nu ca lu tolloog li xaj ci nun andi fi muridullah wutal ko ay sart nee na ku mu neex nag nga ne bokk naa ci waaye lay tax borom boole la ca sart ya mu teg nga jëfe ko nee na wax wala xam-xam bala moo am njariñ lool day ànd ak jëf nee na mu ngi leen di soññ bu baax ci lislaam ji ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax a baax te moo di ak taalube nee na nanu fonk waxtu sunu borom bi nee na Serigne Touba fu ko julli mos a fekk rek julli na ko nee na ba ca bureau ba ca Ndar ak ba mu nekkee ca géej ga ca gaal ga nee na yooyu yëpp taxul mu faat waxtu ndax jaamu yàlla rek nee na yoonu murit boo xoolee fi seen alal di ëpp lu fu muy dem mooy jumaay Tuubaa ji nee na koo xam ne nag sëb sëriñ yegg na ci julli foo xam ne fii kenn dootu fa julli ngir fonk waxtu wi rek nee na kon nag yow mi di taalibe warulaa faat wenn waxtu nee na jaamu yàlla julli moo ci gën a kawe nee na mënees naa doon ab jullit te doo doon am murit
waaye mu ne suta doon ab murit te doonoo ab jullit kon nag li jullit laaj nanu koy jéem a matal ngir matal sunu taalube nanuy góorgóorlu itam ci diine ji di sàmm sunuy wax ngir jéem a rafetal derab sëriñ bi ndax nee na am na ba léegi ñoo xam ne ñi xamuñu ko nee na bu kenn ku ne jàppee ne fa nga nekk yaa fa représenté sëriñ bi nee na war ngay xoolaat say jëf bu baax ak sa waxin ak saw doxin nee na loo fa def ba ñu wax sëñ bi lu dul noona nee na bu boobaa yawaa te nee na liggéeyal sëriñ Touba dara gënu cee kawe foo dem fu ñu xamewut sëñ bi bu ñu la seetloo naw la ba bëgg sëriñ bi nee na boo jëleen ki gën a noonu sëriñ bi wala ki ko gën a umpule mu yendoo ak moom dana bokk ci ñi ko gën a sopp ngir jikkoom ju rafet nee na kon nun taalibe yi nanu fexee mel noonu nee na mu ngi sant bu baax di leen gërëm lii ay ndénkaane la rek nee na li leen jëlee foofa ba fii yàlla rek la nee na kon bu ngeen ñëwee war na leen cee soññaat bu baax doonte yéenee ngi ci nee na ngeen farlu bu baax te xam ne lu baax yombut nee na mu ngi leen di sant bu baax nee na mu ngi leen di gërëm nee na yàlla dogal na li mu bëggan ci yéen lépp yàlla yombal na ko alhamdulilah rabbil alamin nee na alxuraan rek la bëggan mu nekk ci yéen ak xam-xamab diine ak xasida ak xam kan mooy sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin ndax mu ngi jaxasoog yéen waaye la mu ca gis faw xana njortam nee na loolu lépp nag duñ ci dara waaye ndimbalal sëriñ Tuuba la ndax lépp ay jaamu yàlla la nun ñëpp ay jaami yàlla lañu taalibey sëriñ bi lañu kon nanu ànd rekk ak njub tey sàkku ngërëmal sëñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla nañ fi yàgg te wér jërëjëf kon mbokk taalibe seen télévision Touba Allemagne ñu ngi leen nekkandoo leen fii nga xamante ne mooy kër Cheikh Abdou Mbaye di xalifa Cheikh Abdou Mbaye Kabir di leer Serigne Makhtar Mbaye ñu ngi leen ci ziare bu baax moom mi nga xamante ne moo toog jotaayub Cheikh Abdoulahi Mbaye borom Kéré ñu ngi koy ziare bu baax a baax di ko ñaanal sama borom guddal te wéral cëram gis ngeen ko comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi ak kàddu yi nga xamante ni Serigne bi yëkkati na ko jëmee ko ci mbokk yi nga xamante ni ñoo ñëwoon fii jóge ba Bawal fële ca Puñaar ñëw ziar si ko ñu ngi dégg ngeen kàddu yi ni mu ko digalee ni mu ko waxee mbokk yi nga xamante ni ñëw nañu fii aju ci moom di ànd ak moom ci liggéeyal Serigne Touba ngeen dégg kàddu yi nga xamante ni jotale na ko te kàddu yooyu moo war diggante kilifa ak taalibe di ñaan sama borom defal ñu tawfeex ba yàlla defal ñu dégg ak topp waaye ku dégg kàddu yi daal sa xel dina delluwaat bu baax a baax ci Serigne Touba dina delluwaat nga xam ne kilifa daal lii rek la ñu koy doy kon Serigne bi ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax sunu borom guddal fanam wéral cëram ba yéene bi nga xamante ne am na ko ci yéene ko liggéeyal sëriñ bi ci mbokki taalibe yi ak njaboot gi mu àndal sunu borom defal ko ci lu fooxu njottam te ànd ko ak moom kon ñu ngi leen sant bu baax ni ñu ko waxee woon rek incha allah rabbi ñu toppal leen lépp loo xamante ne xew na fii ci màggal gi waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ni ñu leen ko waxee woon rek ci ouverture bi ñu ñëwal leen ci bis bi nga xamante ni mooy màggalu Kéré ku wax Kéré nag wax Cheikh Makhtar waaye itam ku wax Cheikh Makhtar wax Cheikh Abdoulahi Mbaye
ñu ngi fii ci kër lenn ci njabootu Cheikh Makhtar di taalibe waaye itam di koo xamante ni ku taalibe yëpp sopp la ndax ni mu bëggee sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal sëriñ suñu borom defal ko tawfeex bu baax muy sëriñ Modou Mbaye ko ñaan sama borom mu yokk ko kàttan te dollu ko wér mel ni ni ñoom suñu borom defal na leen tawfeex goo xamante ni xaw ma ku leen xamul waaye ku leen xam ba jëflante ak ñoom di nga fexe sa relation di gën a continuer loolu nag ci seenug baax ci seenug yitte ci seenug jàpp nit waaye noonu la war a demee ndax ab sëriñ moom loolu képp la na koy dee ñu ngi leen ñaan sama borom guddal seen fan te wéral seen i cër li ngeen yéene liggéeyal seen maam ngeen jëf ci lu fooxu seen jot te nu ànd ko ak yéen Mbaye Yaram ñu ngi lay ziare baax di la ziare ci bis bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadim Rasul di delloo njukkal Serigne Makhtar Mbaye Kéré mi nu booleeg Serigne Touba bis bii nag day bisu Serigne Makhtar bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba doon liggéeyal Serigne Touba ba làq ngërëmi Serigne Touba ngërëmal Serigne Touba nag Serigne Touba buy gërëm deret lay gërëm ba keroog jant bi so képp ku bokk ci moom ku ne rek ngërëmal Serigne Touba loolu day ne ci yow loolu nag njàmbaaruk Serigne Touba lañ cee xamee ak sañ-sañu Serigne Touba ci diggam ak boroomam kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal liñ fi jàng ci alquranul karim jàng ko ci xasida yàlla na ko yàlla wàcce ci réew mi te jotale ko ci yoolu mboole murid yëpp rawatina jullit ñëpp ndax ñëpp xaj nañ ci ñaan réewum Sénégal mi yàlla wàcce fi jàmm ndax Serigne Touba bi muy ñaan dane yaa malikal mulki yaa man jallahan xawadin irham jami alwara yaa hadiyan rada irham jami alwara nag mbindeef yëpp ci lan bokk kon nag Serigne Touba buy ñaan mbindeef yëpp la ñaanal kon nag bu dee ay dongaam di taalibeem saa yu ni ñaanit nan barkeeloo bayitu Serigne Touba wooye ndax yàlla wàcc ci réew mi jàmm ak réew yi ko wër Serigne Makhtar Mbaye Kéré nag nit la koo xam ne bu ne ko amoon ak taalibe rek mata na lépp ndax taalibe ci la diine ne ci la lislaam ne ci la ihsaan ne kon nag lépp loolu la làmboo waaye ñuy santaat yàlla di santaat sunu waajuru teddoo muy Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré ndax bu yàlla dogalee tey ñu koy màggale fii ci Kéré ci dogalub sunu borom ci loxoom la ko yàlla jaarale bi mu doonee xalifaab sëñ Makhtar Mbaye Kéré la indi màggal gi fii ci Kéré Mbaye ñu ko fi màggale ñuy ñaan nag képp ku fi teew sunu borom faj say aajo taalibe bu ne nag damay wax ne sëriñ bu ne ñetti taalibe la ko sëriñ bi Touba booleel sëriñ bu mën a doon ñetti taalibe la ko sëriñ Touba booleel taalibe boo xam ne sëriñ Touba dala koo fayee yow sëriñ bi ak taalibe boo xam ne sëriñ Touba dala koo gëne ak taalibe boo xam ne sëriñ Touba dala koo nattoo taalibe bi la sëriñ Touba fayee yow sëriñ bi moo di saa yoo demee ci sab sëriñ boo ko joxee fukk boo geesoo taalibe bi jox la fukk taalibe boobu sëriñ Touba dala koo fayee taalibe bi la sëriñ Touba gëne nag boo demee ci sab sëriñ jox ko fukk taalibe bi ñëw jox la ñaar téeméer kooku da nga xam ne sëriñ Touba dala koo gëne waaye defoo lu tax mu jox la ko am na taalibe boo xam ne sëriñ Touba dala koo nattoo boo ko digalee du def boo ko teree du bàyyi waaye nag da nga ko war a muñe taalibe yi nga xam ne nag sëriñ Touba dala koo faye yii mu gëne la ko kon nag ab sëriñ moom day baax bëri yërmande du mer li may wax ne li gën a jar a wattandiku mooy sëriñ bi daa mer tey ndax koo xam ne jikkooy makaarimul axlaaq la ni séentu ci yow war ngaa wattandiku nag loo xam ne day nuroog mer mer nag mënut a ñàkk ci nit waaye nit waru koo fesal kon nag yàlla na yàlla gën a wulli waa sunuy xol gën ñoo def ay taalibe loolu nag ci sëñ Abdou Mbaye Kéré lañ koy royee ndax kenn mus a gis ñooy la tey sëñ bi daa tàng ban juddoo ba tey ak ña nga xam ne ñoo fekk woon àndoon ak moom mosoo dégg ñooy tey sëñ bi daa tàng waaye nag loola la ko waral mooy dañ koo tërbiye ka ko tërbiye nag mooy Cheikh Abdoulahi Mbacké Xaadim Rasul yàlla na nu yàlla sàmm saxal ñu ciy ndigal li may wax ne jëfe ndigal day tax a jariñu bàyyi tere di tax a mucc kon yàlla na nu yàlla defal njariñ ak mucc asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ bi Mbaye bismillah kon ñu jox kenn ci taalibe yi ndeysaan sëriñ Mouhamadul Habib Kassé bu ko defee mu jotal ay kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu ñoo ngi jiital suñu siyaar ak suñu yoo ci jëmm ju tedd ñu jàkkaarlool muy sëñ Cheikh Mbaye doon ko sëñ Abdoulahi Mbaye Kéré li may wax nag dafa concerné ñi fi ñëw ñëpp ndax képp ku fi ñëw sëñ Makhtar moo la fi tax a ñëw ak sëñ Touba may netti loo xam ne nag saa yi man màggal see wax ko waaye ni ma ko xamee nii xale yi xamewuñu ko noonu
te nit tam lu ko tax a jóg war naa xam loole mooy lan waaw ndax sëñ Matar Mbay keere gëla ca Bawol la dëkkan keere gee ca Lambaay fa la dëkkoon ñun suñu dëkk bu ñuy wax Kalom moo keere benn dëkk doxu fi ñoo bokki tool daal sëñ Matar nag bi mu nekkee cël mooy keere jàng fa alxuraan ba man alxuraan jóge fi dem gànnaar ba mu jëmee gànnaar sëñ Moustapha Mbay mi nekk xalifa moo ma ko nettali te loolu xale yi mënuñu ko dégg ndax fekk ñu ko sëñ Moustapha ne ma bi yàlla dogalee sëñ Matar jóge gànnaar ba ñëw ci réew mi Bawol dafa fekkan bi mu nekkee gànnaar lu mel ni ñaari lamp yu doon tàkk ci boppam bii waaw ne bi mu ñëwee Bawol nag lëndamaayu Bawol bi tax benn lamp bi fay mu daal di wax sëñ Cëll magam ne ko ma ne damaa xaw a jaale sama bopp ndax man kat bi muy jógee gànnaar lu mel ni ñaari lamp ngi tàkk sama bopp te benn bi fay na kooku ne ko ki may dégg njaareem de boo fa demee lépp lu naqari sa jëmm ji yàlla mën na koo dindi mu daal di woo suma maam man mii Madun Kase tudde naa ko doom woo sëñ Amadou Xalitin ma Samba Dikki Diop ki ngi dëkk ca Puñaar ki dëkk jooj muy leen damay siyaaji ku baax gi jaareem te yéen laa bëgg a àndal ñu daal di ànd ak moom bañ jaareem damay tënk rek waxtaan wi gën naa yokk loolu bi mu ñëwee njaareem bëkk ne bi dal ne sëñ Tuubaa ku ñax Matar Mbay ci kere day moo la siyaar si mu ne ko nëg si ne bi mu ne jàkk sëñ Tuubaa rek lamp boo fayeen dal ne rayi tàkk lamp bu fayeen ne rayi tàkk nga xam ne sëñ Tuubaa kenn du moom mu dal di geestu suma maam ñoom ne leen ah kii kat damay jébbalu ci moom bisub keroog la jébbalu suma maam itam jébbalu ñooñu itam jébbalu mu ne leen boolee naa Matar Mbay mi lu mu leen digal ngeen def ko lu mu leen tere nga bàyyi ko ndax jo booba sëñ Matar doomu soxla te ñoom itam wóolëree sëñ Moussa la ñu waaye fam Moustapha sëñ Matar yeegan yom yëgguñu fa loolu mooy sunu ànd nun ñi ak waa Kéré gii Kéré ak Kalom mutut ñaari kilomètre waaw suma maam mudun moomu dafa nekkoon wóolër sëñ Matar di dem di ko siyaare ji booba sëñ Moustapha nee na ma booba sëñ Matar Tijaan la woon noonu la ma ko waxee ne booba yow Tijaan la waaye sëñ Tuubaa ko boole ci yoonu murit wii ba mu demee ba njaaram jébbalu la daal di bàyyi Tijaan nga nekk murit kon njabootam gi fi nekk nii amul benn màggal gu ma mas a tardé te fasu xanaa bu ma yàlla may wér de ma mën a waaxu ko sama tànk saa yu màgg ñëw naa ñëw siyaare leen ah maa ngi ñaanal nag sëñ Abdou mii di xalifa bi ak rakam mi yàlla guddal seen fan ndax ñoom day lii sëñ Matar nekke woon sëñ Moustapha nekke ko sëñ Abdou Mbaye seen waajur nekke ko loolu rek la ñu nekkee ndax léegi dañoo di siyaare daayira Yarang sëñ bi ne ñokket jóg na leen julli ba noppi ma ne ko loolu niru nga sama am sëñ Matar Mbaye de wax nañu ne safitu lamaan bu julli bi moom rek moo ko da jëfandikoo ak sëñ Mbàkke Buso daa waru fasam di dox dem ci dëkk ba yàgg waxtu julli yor jot ko wala waxtu julli naafila jot ko mu wàcce fas bi jox ki koy sant mu teel ko mu julli yéegaat ci fas bi ma ne leen nag yéen ñi màggal si loolu mooy seen royuwaay ndax sëñ ñii dañoo bari kersa man bu doon mën a dama leen di taaj kar kenn ku nekk ma wax la war waaye ñoom dañoo bari kersa te ñoom itam la ñu nekk ñu ci rek kenn mënu leen ko tax a bàyyi waaye képp ku màggal si tey jii fekkee jotaay yi sëñ Abdou bii ba ci moom mii boo ñibbee sa kër li la war mooy fonk waxtu juróom fonk lislaam yëpp danga ko war a fonk ndax sëñ Matar mi nga xam ne moom moo jiite yoon wi ku fonkanu lislaam la ku amoon diine la woon nag képp kuy tuddee sëñ Matar nag moom ak foo mën a nekk war ngaa fonk lislaam pour nga dimbalee ko sëriñ bi ndax sëñ bi koy dimbale kat ëllëg mooy kenn woon a jaamu yàlla def ndigal yàlla yi rek ndax sa sëriñ bu la tiimee di la jullee dina def ci ay seede yoo xam ne ci yow war na fekk la muy wax ci yow la muy wax nekk ci yow kenn ku ne jàng ni ñuy jullee am niiw ak lañ cay wax waaw kon loolu rek dama koy ab dénkaan rek ku fi jógee ku dégg wax ji nga góorgóorluwaat ci jaamu yàlla xam ne ki nga yaakaar muy sëñ Matar Mbay Kéré ak doomam yi sëtam yi day jaamu yàlla ñu fi nekk rek kon nag maa ngi gàttal foofu sama wax di siyaar sëñ bu baax a baax di ñaan mu ñaanal ma am wér-gu-yaram ba man di ñëw at mu nekk waaw ndax mag gaa ngi ñëw fi mu nii
li ma fi wax nii xel yi xamuñu ko jërë ngeen jëf kontaan nañu lool yal nañu ko fekkee déwén ak jàmm. mbooloo mi salaamaaleykum gannaaw bi ñu sant yàlla ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni mooy far bakkaar mooy faj aajo itam ñaan Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. tey nag ñu ngi fii ci Kaïré Mbaye ci kër Sëñ Xaadim moom Cheikh Abdoul Mbaye Kaïré mu baax mii nga xam ni tey tabaarakallahu ci bisu maamam ju tedd ji nga xam ne sëñ Maxtaar Mbay mii maamam moo àndoon ak sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa gërëm ko sëñ Tuubaa dimbali ko ndax bi muy dem ci moom fekk na mu doon li mu war a doon nitu yàlla doon borom cër waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam moom mooy koo xam ni ayaati min ayaatillaahi kéemaanu sunu borom la waaye li ko Sëriñ Tuubaa defal rek moom sëñ Moxtaar doy na sëkk ndax njaareem doxal jiite ko jiite yaramam aram sawara loolu yombul kon sëñ Xaadim Touré moom Serigne Saliou Touré sëñ Saliou Touré yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ne fee ca Thiès doon borom xam-xam doon borom cër nekkoon nag ca keppaaru Serigne Saliou waaye lu ko jiitu ca Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nekk gi mu nekk Thiès nekkal fa Serigne Touba loolu ñëpp xam nañu waaye nag mu liggéey nag ba am cëru boppam cër bi mu am képp koo xam ni taalibe nga nekk ci yoon wi xam nga ni Serigne Saliou Touré am na cër ndax yaakaar naa ni ab liggéeyam ci yoon wi waaye liggéeyam ci taalibe yi ñëpp xam nañu kon sëñ Xaadim tey boo ñëwee ci sa mbokk ñëw ci sa xarit ñëw ci sa soppe muy sëñ Xaadim mu baax mii nga xam ni na maamam ya meloon rek noonu la mel na baayam ya meloon itam noonu la mel baayam nag doonoon ku yéeme doonoon ku doy waar koo xam ne da daan faj aajo waaye da daan dimbali ah ku daan dimbali ku daan faj aajo koo xam ni lu aajo rëy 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 boo ñëwee ci baayam booy dem sa aajo jooju faju nit jaaxle na ba tey nit am na jafe-jafe ba tey nga ñëw mu dimbali la waaye kañ ko dénkoon la commandoloon la mu Cheikh Abdou Mbacké borom dër bi borom jën ak ndox nga xam ni bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi Cheikh Abdou rek la taawloo ci géej gi waaye lu Cheikh Abdoulaye Mbacké borom dër bi lu newoon ci moom rek sotti woon na ko ci bàyyi ki toog nit jóge na fu ne ci addina bi ñëw bàyyim dimbali la loola ba tey moo ne ci kër gii ñoom ñu donn loolu yàlla dimbali leen ci loolu kon sëñ Xaadim bu ñëwee ci sëñ Xaadim ah ñaari Xaadim daje na léegi double Xaadim moo fi ne Xaadim plus Xaadim égal Xaadim kon nag ñaari Xaadim moom xajuñu fenn kon sëñ Xaadim rek moo war a ñëw ci sëñ Xaadim Touré sa dikki gii rëy na lool ci sëñ Xaadim bi nga ñëwee rek gan yi bari lool day rëy di ziar ci suba ba léegi ku dem keneen ñëw waaye li mu toog lépp xelam a ngi ci yéen bi mbooloo mi jógee rek la jóg fekk si leen kon Touré sëñ Xaadim bég na lool ànd bi nag yàlla na yàgg yàlla na ngeen ko def at yu bare bari as goro ngi nii toog jëmm ju baax ngi nii toog
ku am personnalité ngi ni toog koo xam ni ñun toogunu noppiwunu waaye duñu ko gis fu ñu ko war a gis mukk jaamu yàlla liggéey sëñ Xaadim ci loolu rek la ne saa soo gisee sëñ Xaadim di dox da ngay xam ni kii di dox fa mu mbokk ñooñu am nañu cër ci borom bi waaye sëñ Xaadim kooku tuddal léegi rek mag sëñ Ahmadou Tasrif ñu ngi waxtaan ci moom la ma woo ni ma nax yaa nga kër sëñ Xaadim ma ne ko waa mun ma fa laa jëm si barki dem toog naag soxna maam Jaara bu sëriñ Koso bu Cheikh Modou Awa Balla ñuy waxtaan ci moom min ma jukkoy sëñ Xaadim damaa yéem mbaaxuk sëñ Xaadim damaa yéem waaye qualité yi nekk ci sëñ Xaadim damaa yéem moo tax léegi-léegi ma ni sëriñ ak këriñ ak fëriñ nduroo nañu waaye du benn waaye kii toog dama ni sëriñ ak këriñ ak fëriñ nduroo nañu waaye du benn ku weddi da ngay laaj beñe waaye kii doon na baayam doon na maamam la ca maam nag sëta koy jël waaye penc mi ku fi dugg daa xam ni Serigne Khadim delluwul gannaaw mu jiwul pusa bi itam mu réer magam yi fi ne ñëpp ñoo ko gërëm magam yi ñëpp ñoo ko ñaanal sëriñam yi ñëpp ñoo ko bëgg sëriñam yi ñëpp ñoo ko gërëm Daaru Rahman bu fa duggee da ngay xam ni kitab bi daal am na cër ndax lan jikko yi nekk ci moom ba yàlla nga yàgg bari naa ñu ma xam de ci yoon wi bari naa ñu ma xam ci réew mi waaye yow sa jikko ak sa mbaax ñëpp ñoo koy waxtaane kon nag sëñ Khadim ñu ngi lay xamal ne la daal ki nga ñëw ci moom boo demee daal na nga yóbbaale ni nit ku baax ngi ni toog na nga yóbbaale ni nit ku am ay valeur ngi ni toog na nga yóbbaale ni kii toog daal yàqul liggéeyu maamam ndax yow kajoor nga dëkk kajoor nag moom duñ leen wax ñan lanu ndax leen yombul ndax kajoor moom la sëriñ Cheikh Ahmadi Tidiane Maxtum daan wax naan buur bu ñu fi fal te folliwu la da nga duggul kajoor kajoor nag neexunoo gëm gaawunoo gëm de ndax yeewite ga nekk ci ñoom waaye kii saa su tabbee foofu da nga xam ni kii nangul noonu sa baay nag daf maa defal lu rëy dama koo seet si mu téeme ñaari fan ma fanaan ci këram mu gane la ma xëy yaakaar ni damay ñibbi mu teewaat ma kama mu jaandaloon ni ko man de man damaa jaaroon di ziar rek waaye sëñ Saliou Touré far na ma ni ma fanaanal ma ne ko waaw yéen sëñ bi man damaa ñëwoon di nuyoo sama waa kër xamu na fu ma ne sëñ bi yóbbu ma ca kër ga mu tabax gu bees ka ni ma demal nga fanaan fa ma fanaan xëy ñëw nuyuwaat ko mu ne ma dugal ci néeg bi toog xaar ma kamandoloon ma ne ko man baa doon ma fi téye ay fan ma ki dégg ni ma toogal rek as tuut mu yónnee bi ma ñëwee mu yëkkati mbuus mu bula def ci yére ni ma at mu jot samay taalibe yónnee ma camion yére waaye man du ma sol lu rafet waaye bii sol naa ko na nga ko barkeloo daal di yëkkati teraanga jox ma loolu Serigne Saliou Touré sa baay ba defal na ma. Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo